يا سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع، تصميمها راق وما بصماتها إلا مثالا يحتذيه الساعي، إلا مثالا يحتذيه الساعي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko, di leen ndokkeel ak mboolem julli ci teru weer bi nga xamante ni mooy weerug dil xijja, muy weerug tabaski. mu nekk weer bu mag, borom bi subhanahu wa taala bokk ci weer yi mu wormaal, muy al ashhur al xurum, muy dul qaada ak dul xijja ak li nga xamante ni mooy muharram ak li nga xamante ni mooy rajab. waaye borom bi subhanahu wa taala yamul ci loolu, waaye ci ngëneelam ak mbaaxam mu giñ ci li nga xamante ne mooy fukki fan yi ñu nekk, mu ni wal fajri wa layaalin ashr. kon def ci giñ, moo tax fan yi ñu nekk mooy fan yi gën ci année bi, fan yi gën ci at bi mooy fukki fan yi nga xamante ni tey séentu nañu weer bi teru na. kon incha allah taala samedi bii di ñëw bu dellusee mooy tabaski. arafa mooy ajjuma bii di ñëw bu dellusee mooy bisu arafa, bis bu mag ci lislaam, ay ngëneelam foo ko natt wees na ko, dinañ ci ñëw incha allah. kon ay kàddu yu tënku rek lañ bëgg a wax ci li nga xamante mooy fukki fan yi ak ngëneelam yi nga xamante ni aju na ci. li ci njëkk mooy fan yi bu xam ngeen di fukki fan yi teroo, ki nga xamante ni dafa fas yéene rendi, maanaam dafa fas yéene tabaski rey, moo xam moom ci boppam mooy rey wala day battale keneen mu reyal ko. am na ñoo xamante ni par exemple dañu am gànt, par exemple ñu nekk Europe, yenn saa yi laaj yu mel noonu day ñëw fi ñu nekk mënuñu faa rey, ndax mën nañu joxe xaalis jënd leen gàtt reyal leen ko. na am lu mën nekk la, ñu batale ñooñu tamit dañuy dugg ci li nga xam mooy atte bi. mooy kon fan yi bu teroo, li nga xamante ne mooy fukki fan yi di fukki fanu tabaski, ki fas yéene rey dañuy tere ci moom mu jël ci kawaram dara wala ci wewam dara. naam noonu la ko yonent bi sam jàngalee. ñenn ñi nag mën nañ laaj lan moo waral loolu. ñuy wax ni li ci ëpp solo bu yàlla diglee ak yonent bi dañoo war a jël yoonu saxaaba yi, mooy sami'na wa ata'na. waaw dégg nañ dañuy topp, moo xam nga xam sagesse bi li tax jubluwaay wala xamoo ko, loolu amu ci solo. donte borom xam-xam dañuy góorgóorlu tudd li nga xamante ne mooy jubluwaay ci yenn mbir yi. kon yenn borom xam ñu ni ki nga xamante ni mooy aj, dañ koo tere yenn mbir yi, muy jël ci kawaram wala muy dagg weyam wala muy laal parfum. kon dañ koo nuróole ki nga xamante ne mooy ki bëgg a rey, donte loolu am na lu ko gën a wér. ndax ki nga xamante ne mooy aj par exemple dañ koo tere muy ànd ak soxna di sëy, waaye ki nga xamante ni moom moo bëgg a rey ko kenn terewu ko loolu. kon wuute nañ foofu. li gën a digg doomu alimam Shawkaani junj ko mooy kon yàlla day goreel jaam bi, dañoo bëgg bu bañ a jël ci ay cëram dara, ñu daat koy goreel lépp, moo xam ay weyam la wala lu mu mënti doon. kon loolu borom xam-xam tudd nañ ko. ala kulli xaal atte yi nga xamante ñoo ci njëkk bu weer wi teroo, ki fas yéene rey dañ koy tere mu jël ci kawaram dara wala ci weyam ba keroog mooy rendi gàttam. bokk na tamit ci atte yooyu mooy li ñuy tuddee at takbiratul mutlaqa. at takbirat al mutlaqa mooy kabbaar yi nga xam dañ koo boyal, nga xamante ne weer bi maam bis ni ki tey tàmbali na. waaw bi weer bi feeñ rek la tàmbali. allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamdu. wala nga ne allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. kon lu ñu war a bari la di ko yëkkati ci kaw. Abdullah ibn Umar ak Abu Hurayra dañ daan dem ci marché yi di ko fàttali nit ñi, di yëkkati seen baat, rawatina jamono ji nga xamante ne nit ñi dañuy fàtte sunna, te sunna jamono ji ñu ko fàtte day feddaliku ci wasaare ko ak li nga xamante mooy xamle ko. kon nit ñi sàggan nañ tey lool. ñu bari li ñu xam ci tabaski mooy préparer ay xar, mais li ci nekk ci ay ngëneel amaana ñu bari dañ ci sàggan. wallahu almustaan. iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. bisu penc jigéen na waaye nit ñi dañu sàggan. loolu yàlla ba mu koy wax mooy bi mu yónnee yonent bi alayhi salaam ba tey ji. kon bis bu nekk ñi ngi gën a jige li nga xam mooy bisum penc. mbokk yi bu atte yooyu jàllee, li ñuy wax mooy bokk na ci ni ñi waajalee wala dundee li nga xamante ne mooy fukki fan yi nga xamante ne moo gën ci fanu àdduna yi, ci fanu li nga xamante ne mooy année bi. li ci njëkk mooy nit ki bee salaat yéeneem, góorgóorlu sellal te yàlla dongu tax, parce que yàlla du nangu lu dul sell. innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa. yonent yi li tax yàlla yónni leen mooy ñu sellal seen jëf. wa ma umiru illa li ya'budu allaha muxlisina lahu ddin.
kon nañ góorgóorluwaat sellal yéene yi ndax charte la charte pour ñu nangu jëf faaw mu sell yàlla dafa denc loo xamante ni sellut waaw ana aghna shuraka an shirk man amila amalan ashraka fi may ghayri taraktu wa shirka lépp lu sellul yàlla dañ na ci ba set wicc kon nañ góorgóorlu sellalaat yéene yi def ko te yàlla dongu tax ñaareel mooy bokk na ci li ñu war a góorgóorlu ci li nga xamante ni mooy fan yi ñu nekk mooy at-tawbatu sadiqa mooy tuub gu dëggu ndax yàlla dafa bëgg kuy tuub te ñun ñëpp dañuy juum ak ku mënti doon kullu bani aadam la yenti wax xataa kullu ñëpp dañuy juum waaye ñi gën ci ñuy juum mooy ñu tuub kon weer yi ñu nekk wala rawatina fukki fan yi mooy gën ci année bi kon nañ ciy tuub di dellu ci borom bi subhanahu wa taala ñun ñëpp am ay bakkaar waaw tuub nag wax dëgg yàlla dafa am ay charte mooy nga sellal te yàlla dongu tax summeeku ci bakkaar boobu bañ cee fas yéene ci bañ cee delloote bu fekkee àq boo amee nit la nga delloo ko kon ça fait occasion la pour ñu tuub dellu ci waat ci yàlla subhanahu wa taala kon wa tuubu ila allahi jamian ayuha almuminun laallakum tuflihun rawatina ci fan yi nga xamante ni fan yu barkeel la yaa ayuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuhan kon tuub leen tuub gu sell dellu ci borom bi subhanahu wa taala bokk tam ci li ñuy gën a war a bàyyi xel ci fan yi mooy di dimbali koo ñaan ndax ñu bëri tey mën nañ am li nga xamante ni mooy motivation am détermination mais yàlla du leen defal tawfiq kon bokk na ci li ñu war a góorgóor di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu yombalal ñu bali nekk ci fan yi ci ay yow ñu mën koo màng xadisu Muaz kenn ñëpp xam ngeen ko bokkoon na ca la ko yonent bi doon jàngal mooy allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik waaw ñaan yàlla subhanahu wa taala mu dimbali la ci tudd yàlla mooy jaamu yàlla ak bu mënti doon ak di sant yàlla ak def loo xamante ni lu rafet la kon yii ni bokk na ci li dimbali jaam bi ngir bu mën a màng yiw bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci li nga xam mooy fan yi mooy sellal te yàlla dongu tax tuub gu dëggu waaye di ñaan yàlla mu dimbali la ba lépp lu nekk ci yiw ci fan yi nga mën ko am mbokk yi fan yi ñooy fan yi gën ci li nga xamante ni mooy fanu année bi comme ni ñu ko waxee la ko wane bari na lool la ko waral bari na lool borom bi def cee giñ wal fajri wa layaalin ashr borom xam tafsir ñu ne mooy ashru dil hijja jamaahirul mufassirin loolu la ñu wax mooy fukki fanu yi ñu nekk muy fukki fan tabaski bal yonente bi salaam mu ne inna afdal ayaami dunya ayaamul ashr fan yi gën ci fanu adduna yi mooy fan yi nga xamante ne mooy fukki fan yi wax dëgg yàlla kon fukki fan dara melul ni moom bal nee na jëf yi yàlla gën a bëgg nga def ko yow doomu aadama ci lu baax mooy nga def ko ci fukki fan yi ma min ayamin al amalu salihu fihinna ahabu ila allah min hadi al ayam al ashr ñu ne ko yonente bi même jihaad mu ne même jihaad lu dul koo xamante ni génn na joxe alalam ak bakkanam te dellu si waatu ak dara maam fa la deewee kon wax dëgg yàlla lu dul loolu rek def ay jëf yu baax ci fan yii ñu nekk moom mooy li nga xamante ne mooy li gën fuuf kon ay fan la yoo xamante ne fan tudd yàlla subhanahu wa taala la yàlla mu ne wadkurullah fi ayamin maalumat kon ayam maalumat mooy ayamul ashr dil hijja moo tax ibnu Umar ak Abu Hurayra comme ni ma ko waxee dañ daan génn dem ci marché yi di kàbbaat di yëkkati seen baat ngir fàttali ko li nga xamante ni moom mooy doomu aadama yi ni ki noonu tamit bokk yi xam ngeen ni fukki fan yu nekk am na bis bu ci nekk bis bu mag kenn réeréew ko te ajjuma lay tombanteel bii di ñëw bu dellu si incha allah yal nañu yàlla fekkee may ñu fekkee yal nañu yàlla fekkee ak jàmm mooy yow mu arafa li ci nekk ci ay ngëneel kenn mënu koo lim bis la boo xamante ni bis bu yéeme la mooy li nga xamante ni mooy yow mu arafa mbokk yi kenn ku nekk ci ñun war na ci bàyyi war xel bu baax a baax a baax bu ñëwee mu préparé ko kon lu raw ni muy préparé li nga xamante ne mooy bu ñu ko woon da ngay dem màkk yow ma arafa mbokk yi ay ngëneelam bëri na bi ci njëkk mooy bis la boo xamante ne yàlla ci la matal diine ji al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan yàlla ci la matal diine ji gërëm ko mooy bis yow ma arafa allahu akbar kon loolu leen la ci ay ngëneelam bis la boo xam yàlla ci la matal diine ji bis la boo xamante ni yàlla daf ci bari lu muy goreel ay jaam di leen puukarewoo rawatina ñi nga xam ñoo nekk arafa kon mu ñëw sahih muslim hadith Aïcha amul benn bis boo xamante ni yàlla dina ci goreel jaamami lu baree ni bis bi nga xamante mooy bisu arafa bal day ñëw ba jigee leen di leen puukarewoo ci malaakaam yi naan sama jaami luñ bëgg mënu ko jéggal naa leen ñoom ñëpp kon bis la boo xamante ni bis bu màgg la waaye bis la boo xamante ni ci ki nga xamante ne ajiwul yonent bi nee na ci xadisu abi qatada sahih imam muslim day far nee na maa ngi yaakaar ni képp koo xamante ni woor na li nga xamante ne mooy bisu arafa maa ngi am yaakaar fa yàlla maam day far li nga xamante ni mooy lan mooy bakkaaru année bi weesu ak année bii di ñëw ahtasibu ala allah waaw ahtasibu ala allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati baada kon yonent bi salaam nee na li nga xamante ni mooy woor bisu arafa
kon wax dëgg yàlla képp ko yàlla nangul day far bakkaar yi nga xamante ne mooy année bi weesu ak année bi nga xamante ne mooy ñëw. borom xam ne wuute nañ ndax bakkaar yëpp lay far wala yu ndaw yi rek li gën a digg doom mooy bakkaar yu ndaw yi amaa bakkaar yu mag yi moom faaw nit ki tuub ko. bisu Arafa bis la boo xamante ne dañ ci war a bari lu ñuy ñaan ndax yonent bi nee na ñaan yi gën ci ñaan yi mooy ñaani bisu Arafa ñaan yi gën ci ñaani mooy ñaanu bisu Arafa mu ne nag li gën ci li ma wax bisu Arafa maak yonent yi ma jiitu woon nee na mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kon yonent bi loolu la wax nee na li gën ci li mu wax moo ko yonent yu ko jiitu woon bisu Arafa mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kon bis la boo xamante ni bisu ngëneel la bis la wax ne ci wala profito bis la boo xamante ni bis bu màgg la da ci bari lu ñu tudd yàlla waaye nañ ko jéem a woor koo xamante ni amu benn ngànt bis bi ci topp mooy li ñu tuddee yawmu nahr yawmu nahr mooy bis bi nga xamante ne mooy bisu rendi bi bis bi nga xamante ne mooy bisu tabaski bis bi nga xamante ni bis bu màgg la waaye bis bi nga xamante ni dafa xaraam ci nit ki mu woor ko ndax bisu feet la kon loolu tamit bis la boo xamante ni bis bu jar a bàyyi xel la kon tudd yàlla yi nga xamante ne dañ koo boyal waxoon ne mi ngi tàmbali weer bi teroo mais tudd yàlla yi nga xamante ni dañ koo tënk mi ngi tàmbali bu fekkee ni bisu arafa teew na fajar bu ñu jullee arafa fajar ba pare kon tudd yàlla yi nga xam dañ koo tënk ci julli juróom fa lay tàmbalee mooy nit ki saa yu jullee tee pare rek moo xam julli juróom bu mënti doon ba keroog li nga xamante ni mooy ñetti fan après tabaski bi di jeex booba saa yu jullee pare rek day wax allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamdu wala allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila kon loolu mooy tudd yàlla yi nga xamante ni wala takbiraat yi nga xam dañ koo tënk takbiraat yi nga xamante ni dañ koo tënk waaw amaana yiñ boyal moom tàmbali na incha allah bi ñu gisee weer rek lay tàmbali ba keroog tamit li nga xamante ne mooy ñetti fan après tabaski mu tudd ayaamu tashriq ayaamu akl wa shurb wa dhikrillah la yenti wax bis la yoo xamante ni bisu lekk la ak naan ak tudd yàlla subhanahu wa taala kon lii ay ngëneel lenn la ci ay ngëneel yoo xam aju na ci li nga xamante ni mooy fukki fan yi kon wax dëgg yàlla fukki fan yi doomu aadama ni ci góorgóorlu baax fexe ba sori ci lépp loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala daf ko xaraamal naam waaye tamit fexe ba sori ci lépp loo xamante ne naka sudul noonu la moo xam bàyyi julli la moo xam yéexee li nga xamante mooy julli ci waxtoom moo xam li nga xamante mooy lekk riba par exemple yàlla subhanahu wa taala tëkku na ñi nga xam ñooy lekk riba yamhaqullahu riba yàlla du leen barkeelal lekk lu xaraam d'une manière générale moo xam njaaloo la moo xam ci bët la wala ci nopp la dégg loo war ta dégg waaye yëpp nga soril ko sa bopp lépp loo xam ay mbóosóor la ay naka sudul noonu la nga soril ko sa bopp moo xam ñi naan sàngara la ñuy tux cigarette ñiy def nangam ak ñoom ñëpp nañ bàyyi li nga xamante ni yu bon yooyu la ndax yonent dafa ne min husni islamil mari tarku ma la yaani bokk na ci liy rafetal islam ni lu soo nekkul bi ci dugg kon def lu xaraam wax dëgg yàlla dugg soo nekkul la tooñ nañ ko maytandiku gaaruwaal nañ ko maytandiku jëw nañ ko maytandiku fen nañ ko maytandiku lépp nañ ko maytandiku waaye góorgóorlu ci li nga xamante ni ay jëf yu baax la jëf yu baax yooyu birrul walidayn par exemple rafet jëmale say ñaari waajur wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsanan rafet jëmale say ñaari waajur jokk li nga xam ne mbokk rawatina jamono ji réseaux sociaux yi portable mi yow nga jokk ci ay mbokk kon yooyu yëpp ay jëf la yoo xamante ni jëf yu kawe la yéwénal diggante ñaari ñoo xam dañoo xuloo li ñu tuddee islaahu dhaatil bayn yooyu tamit ay wax dëgg yàlla la xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas yéwénal li nga xamante mooy diggante ñaar ñoo xam dañoo yàqonte seen diggante digle lu baax tere lu bon al am bil maaruf wa nahy anil munkar ad daawa ila allah wa xaasatan fi ila tawxid woote ci yoonu yàlla digle lu baax tere lu bon rawatina ci li nga xamante mooy woote ci tawxid sensibiliser nit ñi xamal leen li nga xamante ne mooy ngëneel yi nekk ci fukki fan di tudd yàlla lu bari subhanahu wa taala di ñaan yàlla ak leneen yoo xamante ne ay yu baax la tudd yàlla sabbal yàlla takbir kon yëpp ay jëf la yoo xamante nañ ci góorgóorlu baax a baax kon loolu lañ bëggoon jàllale rek ci ay kàddu yu tënku aju ci li nga xam mooy fukki fan yi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul leen hada wallahu taala ala wa alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh